mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa àdduna bi yëpp di nuyu aussi waa Casamance particulièrement ville de Ziguinchor bi nga xam ne yàlla def na may weer di souhaiter ñëpp une bonne fête de Tabaski l'une des fêtes les plus importantes ci Sénégal ci àdduna di leen ñaanal di ko ñaanal suñu bopp ñu fekk ko ak yu bëree bëri te mu ànd ak barke ànd ak wërsëg ànd ak wér-gu-yaram waaye ànd ak jàmm surtout ndax lu waaye am tam jàmm rek je crois que am na ci manqué yu bëri di wax tamit ni fête bi ni mu waroon neexee en tout cas ci ñun neexee ko noonu parce que jamono jii ñu koy feete am na fii ci Casamance diggante Ziguinchor ak Bignona ñaari famille yoo xam ne ñu ngi dund naqar te dara tegu leen ko dul assassinat mooy rey boo xam ne rey bu nit tey la ñu def ko ci seeni doom mooy li xewoon ci manifestation pacifique waaye Macky Sall joxe ndigal pour ñu tiire ci ay nit ñoo xam ne yow ñu woon gànnaay yow ñu woon dara li ci gën a métti nag mooy gannaaw liñ leen faagagalee ci anam boobu ba jamono ji ñu toll seeni mbokk mënuñoo jot ci seeni néew pour mu leen denc ñuy wax nag Sénégal ni nañu ardu nañu anticiper ci yenn yi balaa muy jur loo xam ne dina doon musiba ndax tey procureur mi ngi nangu ay néewu jàmbur procureur Ziguinchor jamono jii ñuy wax moom ma nga dem toog Dakar ak njabootam di tabaski waaye bàyyi ñii ak seen naqar boo jëlee kaw bi ñoo na bi ba léegi lànk nañu ne duñu delloo néew waaye lànk nañu wax sax nit ñi lan moo rey xale bi li ñuy wax genre de mort boo ñëwee fii si Tivaouane dañoo def seen rapport te def nañu autopsie ni xale bi di ko rey du bal waaye arme blanche ñu ne leen kon yoon may nañ ñu def ñuy wax contre expertise te contre expertise boobu famille bi am na sañ-sañu jaare ci avocat am tànn ak expert ñu tànn ak expert boo xam ne ci ñi gën a xarañ la ci Sénégal ndax chirurgien la médecin légiste la waaye moom mooy le deuxième expert en balistique au Sénégal procureur lànk ne famille bi amul droit tànn expert ne day bind ordre des médecins pour ñu tànnal ko noonu expert mooy li mu dooroon te teg ko ci loo xam ne du dëgg ndax xam na ni xale bi dañ ko dóor bal te force de sécurité ñoo ko dóor bal lii injustice la ba famille yooyu tey xamuñu lan la ñu tabaskee waaye muy benn injustice yu bëree bëri mooy saa su dara amee rek fii Casamance rawatina Macky Sall dina yónni ay itam ne leen dóor leen ay fetal ñu rey ay nit diggante mars 2021 ak tey 2022 juróom ñaari xale rey nañ leen ci manifestation yoo xam ne yoruñu gànnaay yoruñu dara loolu moo tax ma feddeel li ma waxoon mooy Macky Sall dafa am problème ak Casamance ndax président de la République warul doxalee noonu ak benn pàcc ci réew te lii amul feneen fu muy am ci Sénégal waaye mu gën a garawati tey ku ñu jàpp ci manifestation Dakar li ñuy njëkk a laaj mooy ndax Casamance keroog dem nañu ci procès bi ñuy déglu nit ñi kenn ci xale yi ñëw na taxaw ci kanamu juge bi ak kanamu procureur Dakar ne ko biñ ma jàppee dañ ma laaj bi ma tudd laaj ma sama carte d'identité ma santu Casamance ñu dugal ma ci fourgon ne ma yéen ñëpp ay rebelle ngeen loolu suñu force de vote est-ce que loolu moo war a doon seen taxawaay te loolu mosul am fii ci Sénégal bi Sénégal bi nekk Sénégal bu léegi yu mel nii nag suñ ci anticipé wul
yàq na ay réew yu bëri ñii di wax nag naan Ousmane Sonko li mu wax dafa garaw dama ne quand on n'a pas le courage de dénoncer l'injustice il faut avoir la pudeur de se taire quand on dénonce l'injustice. Man kenn mënu maa boole Sénégal yàlla li ma may ci Sénégal defe naa du ma ne kenn am ko def waaye néew nañu ko am ñiy wax ñëpp bu ñu àndoon Bawol maa leen ëpp mbokk Bawol bu ñu àndoon Siin maa leen ëpp mbokk Siin bu ñu demoon Saalum noonu bu ñu demoon Gànjool maa leen fa ëpp mbokk bu ñu demoon Waalo maa leen fa ëpp mbokk parce que yàllaa ma may loolu ci ñi mu boole ci samay parents ba ma bokk fépp kon man mënuma am xalaat buy xaajale Sénégal waaye bu ma amee sañ-sañu taxaw fii Casamance wax li ma wax te doo dégg benn voix autorisée bu Casamance bu ne d'accord ma ak Ousmane Sonko c'est parce que dafa doon sentiment bu profond fi bu nit ñi di dund stigmatisation bi te lépp ci nguuru Macky Sall moo tax Sénégal yépp lay woo muy kuy Fuutaanke kuy Saalum Saalum kuy Bawol Bawol kuy Siin Siin ak foo bokk ne ñëpp jóg taxaw jàpp loxo Macky Sall ci lii mu commencé te instrumentalisation politique moo ko ci tax a jóg ndax dafa njëkk a commencé ci nedd ku bandum bëgg a gëmloo Fuutaanke yi ni ñoom dañu war a ànd ak moom ci kaw waaso et non pas ci kaw programme mu jógee nord nag daal di cibler le sud li may wax nii ku ñëw Casamance wëral fii lépp nga def sa sondage di nga xam ndax def du doon sentiment global baat boo dégg mu jib wax savane mooy ñi ànd ak Macky Sall te poñetu àdduna poste yu ñu leen jox moo tax ñooñu nag li ma leen wax mooy dañu lekk li ñuy lekk te noppi ndax doo dégg mukk ñu ne yu mel noonu am na Casamance ñu ñëw taxaw ci kanam wetu population yi ma saw leen wala ñu dem Macky Sall mi ñu àndal ñu wax ak moom ne ko bàyyi doomu Casamance yi ngay rey loolu nag dafa war a jeex ñun Casamance ay mbokk la ñun ci loolu la ñu xam suñu wax Casamance buñ ko rawale ci benn ethnie waaye dañ koy ñaanal fii am na quartier bu tudd Alwaar samay maam alpulaar yi ñoo ko fi sànc boo fa demee ñoo ko ëpp soo demee ay quartier wala quartier yëpp sax boobu nu mu tasaaroo di nga fekk mankaan di nga fekk manjaak di nga fekk olof di nga fekk séeréer di nga fekk keneen ak keneen loolu fii rek la am ñun amuñu problème yooyu waaye nag dañu jàpp ni am na loo xam ne bu ñu ko seetaanee ba mu egg fenn du baax ñun mënuñu nekk régionaliste parce que ku am yaayu Bawol am maam Fuuta am ay nijaay fépp ci Sénégal mënoo am loolu te suñu yéene mooy diriger Sénégal man diriger Casamance taxumaa jóg diriger Fuuta taxumaa jóg diriger Dakar taxumaa jóg président de la République du Sénégal laa ñaan yàlla mu def moom bu ko defee li ñu am ci xalaat ak yéene ci Sénégal ak ci Afrique ñu def ko ba ñëpp gis coppite bi loolu moo ñu tax a jóg kon tey feetu joie la tey bésu joie la bésu mbégte la bésu bànneex la waaye am na tey ay Sénégalais yoo xam ne amuñu bànneex boobu te leen ko xañ mooy li ñu faat seeni doom ba pare nangu seeni néew ni duñ leen ko delloo loolu bu ko dénoncé wul rek ngeen jégal ci kàddu bi doon ci dëkk ñuy wax tamit waa Ziguinchor ñi nga xam ne ñooñu wóolu ba dégg ñu mairie bi ñu leen di dellu gërëm ci confiance boobu am na liggéey bu ñu sumb waa Ziguinchor yëpp a koy gis juróomi weer rek la ñu defagum ci mandat bi te fu ñu jëm bu soobee yàlla Ziguinchor dina soppi ndax li ñu suñu gis-gis leer na suñu programme xam nañ ko ñoo ngi teg jéego yi nga xam ne moo ñu war a yóbbu fi ñu bëgg a jëm ñépp ñu gis li xew ci dëkk bi te lépp nag ci engagement wu Ziguinchor waaye ñun loolu la ñu gëm li ñu gëm mooy ni ñu ko gëmee fii lañ ko gëmee ci Sénégal tàllal loxo di yelwaan suba ngoon loolu defar bu réew li defar réew mooy waa réew mu tàkk seen digg gëm seen bopp nangu làmb seen poos ci li ñu bokk ñu xool ni ñu koy dajale ba defar seen réew loolu la ñu commencé expérimenter fii ci Ziguinchor bu ngeen seetee li jëm ci
nettoyage dëkk bi ak curage caniveau yi naam wax nañu ay entreprise ñu abal ñu ay matériel waaye volontaire dëkk bi ba leen delloo njukkal ay xale yoo xam ne woo nañ leen buy si ba léegi nii amul kenn kuñ ci jox 10 000 francs ñoo takk seen tubéy wag seen yére dem dugg ci caniveau yi dugg ci marché yi defar dëkk bi ba tey jii ñëpp xam nañ li muy taw si coor bëri na waaye ñu ngi sant yàlla bi mu commencé taw ba léegi kenn déggul ni inondation amagul na ñu ñaan yàlla mu continuer noonu lañ ko fas yéene def ci leneen ak leneen ak leneen ba nga xam ne ñun waa dëkk bi ñooy defar suñu dëkk loolu mooy suñu gis-gis ci Sénégal mooy suñu gis-gis ci Afrique talal loxo la nga am ci alal nga seetaan ba tubaab yi ñëw jël ko wala quoi talal loxo ñu lay lebal nga tabax quelques ponts quelques yoon ñu naan félicitation te bor ba war a fee des suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko fay loolu bokkul ci suñu gis-gis ci politique suñu gis-gis mooy alal bi ñu yàlla jox nañ ko téye d'abord ci or ci pétrole ci zircon ci leneen ak leneen gannaaw bi ñu ko téye ba mu dëgër ñu xool nuñ koy liggéeyee ba mu baax bu loolu weesoo nag ñu xool nuñ koy séddalee ba Sénégalais bu nekk am ci wàllam loolu mooy suñu gis-gis ci politique tey mairie bu ndaw lañu yor foofu la ñuy commencé waaye nag bis bu ñu yàlla wóoloo ko dénk ñu noonu lañ ko bëgg a doxalee téye d'abord suñu alal ba mu dëgër yor ko ci yorin bu rafet ba détournement du am sàcc alal du am waaye nag fexe ba ñëpp jot si loolu mooy suñu programme toujours ci si coor li may wax mooy tappali fi daan am jeex na man dama di maire boo xam ni neexaluma kenn population yi ñoo ma fal pour ma defar dëkk bi ci loolu laay liggéey dañ ma ko sante it dafa am ay règles yoo xam ne dañ ko tëral règles yooyu du ma ci mus a wàcc ku yaakaar ni yiñ doon def di def ay fausse facture dem commander ay ceeb rocc fekk xaalis bi ngay di jëlaat ci suuf di ko distribuer wala def ay montage pour génne xaalis di ko distribuer nit ñi loolu du am ci man moo tax ñi yaakaar ni mun nañ def chantage si ñun bu yóbboo ñu dem tëddi nelaw ñi nga xam ne ay politiciens ñoo ne seen gannaaw di leen monter ñu foog ni mën nañu def pression man du ma politicien bu ñuy def pression wala bu ñuy def chantage coow bi am ci dëkkuwaayu étudiants yi biñ ñëwee fii dañoo fekk loolu ñu ne dañ ko wéyal parce que rafet na di ñu ci étudiants yi interpellé dalal naa leen ñu waxtaan ñu ne ñoom année passée 2021 boobu doonu ma maire am na loo xam ne maire bi fi nekkoon mënul woon fay ñoom ñu dem ci beneen acteur politique mu yëkkati xaalis fay léegi nag xaalis boobu la ñu bëgg ma rembourser leen may leen yéen xam ngeen ni enseignement supérieur du ci compétence su mairie préscolaire ak élémentaire mooy compétence donc mairie bi amul sax obligation pour defal leen waaye sama prédécesseur def na ko ma koy rafetlu ndax yéen ñëpp doomu Ziguinchor nekk dañ leen di jàppale ci noonu ñu ne dañ ko wéyal waaye yow mënoo jënd xaru tabaski chaque année benn waaye ñëw jënd xar tabaski may la ba benn at mu ne la mu aw moom lu ma jëndee xar tabaski keneen jógee fa la jëndal la xar tabaski weesu nga dellu si ne ko léegi danga may rembourser xar bi ma këlee jëndal loolu est-ce que jaadu may leen li ñuy fay ba pare weesu na il faut s'orienter vers l'avenir amee lu ñu kenn dara bailleur bi bu ñu interpellé dinañ ko fay tout de suite ci sa trimestre semestre bi nga xam ne moo dugg parce que par 6 mois lañ koy fay kon loolu lan moo ci war a andi coow néew ñu leen duñ leen fayal loyer bi nañ ko fay man du ma def trésor ay faux mandat pour génne xaalis liquide di ko jox ay étudiants loolu du musa am mandat la ñuy def sur la base d'une facture d'un bailleur ñu fay bailleur bi noonu lay fonctionné te facture boobu moo ko fi andi moo tax chantage boobu ci doon essayé def pour ñu yëkkati 5 millions jox leen ma fekk waxaat ko fii léegi du ma mos a yëkkati 5 millions en espèce di ko jox ay étudiants ñu dem ci ko séddu bi ñu ne ñoom dañoo bëgg a defar ay lits superposés dama leen ne andi leen débit bi maire yi xool nu mu leen di jàppale ngeen def lits superposés waaye xaalis du ma ko génne di leen ko def waaye nag comme ñu ngi bëgg a andi coow décision bi ñu jël mooy bind naa
le bailleur ba pare jaaree naa ko par huissier le 2 novembre le contrat bi di jeex bu soobee yàlla le 2 novembre dañuy résilier contrat bi parce que amul benn obligation pour donner un numéro à des étudiants dinañ seet nag les étudiants les plus nécessités ñi nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe dinañ leen jox dans le cadre des aides sociales des bourses yu leen di jàppale foofu ñu nekk ci Dakar yeneen étudiants yi nga xam ne jëlal nañ leen logement muy Bambey ak Saint-Louis dinañu continuer fay les logements ni ñu ko doon fayee. loolu parenthèse bu ndaw rek la woon ndax samay collaborateurs gaaral nañ ko ba pare waaye dama bëggoon rek wax nit ñi ni ma koy defee fii laa koy defee bis bu ñu yàlla dénkee réew mi man du ma ko ñuy def chantage du ma ko ñuy menacer dawuma ci gannaaw électeur ba tax may def dul yoon tant que je serai maire de Ziguinchor les procédures seront strictement respectées. Fi may daanele nag mooy lancer un appel aux Sénégalais de tous bords parce que le Sénégal est en danger il faut que nit ñi xam ko le Sénégal est en danger te li andi danger bi mooy li ñu amoon ci base équilibre social depuis 12 ans depuis 10 ans maintenant c'est compromis parce que mosuñoo gis ci Sénégal ñu instrumentaliser comme ça discours boo xam day dem ci diine wala dem ci xeet wala dem ci région te loolu mu ngi xewee ci Macky Sall le Sénégal est en danger parce que am nañ fi président boo xam ne constitution may ko mu def ñetti mandat waaye ñëpp xam nañ léegi ni dafa bëgg a def ñetteelu candidature yéen ñëpp gis ngeen démb document bi ñëpp publié mu tasaaroo ci àdduna bi yëpp mooy dem na jël benn cabinet américain di ko fay xaalis bu dul jeex ci suñu xaalisu réew ay milliards la koy fay pour kooku wër àdduna bi dem wax ak président yi dem wax ak milieu d'affaires yi ci àdduna bi pour convaincre ñooñu ni moom Macky Sall war naa def ñetteelu mandat parce que candidat bu baax la waaye convaincre ñooñu ni Ousmane Sonko ak keneen ak keneen des opposants dañoo bañ occidentaux yi dañoo bañ intérêt étranger yi ay terroristes lañu ay lii lañu ay lël lañu kon moom yéeneen gi amatul lam-laame ni dafa bëgg a forcer pour am ñetteelu mandat li Sénégalais yi bañoon Abdoulaye Wade ba ay bakkan rot ci te ñépp xam ni buñ ci tollee ba mu def ko mën na jël fitna bu rëy ci réew mi dana ko jël sax moo tax appel may lancer Sénégalais yi mooy loolu mën nañ ci musal suñu bopp Sénégal yi lay waxal loolu mën nañ ci musal suñu bopp naka lañ ciy musalee suñu bopp mooy tey jii la campagne électorale commencé bu soobee yàlla le 31 la ñuy voté bu Sénégalais yi voté massivement pour opposition bi rawatina nag liste bi ma bokk man muy Yewwi Askan Wi def intercoalition ak Wallu bu ñu voté massivement pour ñooñu ni ko waa France defee ba Macron tey amul majorité buñ ko defee ba Macky Sall ñàkk assemblée nationale coowal ñetteelu mandat jeex na Sénégal ma bamtu ko parce que c'est très important mun nañu musal suñu bopp ay fitna ay jéey yoo xam ne xeex dina am bakkan dina roj ay nit nañ ci gaañ mun nañ ko musal suñu bopp te loolu soxlawul ñu xaar ba 2023 soxlawul ñu xaar ba 2024 mën nañ ko am ci 2022 bi mu ngi jaar ci lan mi ngi jaar ci yow Sénégalais bi su dee bëggoo Macky Sall yee fitna ci réew mi ci ñetteelu mandat am nga possibilité ci le 31 juillet bii ñu dëgmal nga xam ne ci la ñuy dem vote ji élection législative pour xam kan mooy téye assemblée nationale am nga possibilité boobu mooy su ngeen voté lay Yewwi Askan Wi ci coalition bu mu def ak Wallu ba jox ñu majorité absolue assemblée nationale coow loolu dina jeex ndax Macky Sall dootu fi tudd ñetteel mandat at bi koy desee ak ñeenti weer yi koy desee ci réew mi dina xool lu muy jubalee rafetal taxawaayam daal di dem mais ñu ak ci jàmm ak salaam te coow bu ci ñi leen di wax nag nii opposition bu jëlee majorité ci assemblée nationale réew mi day taxaw wax ñu leen lu am de opposition bu responsable bu jël assemblée majorité
loolu may réew loolay may réew ki nga xam ne moom la ñu jiital ci boppu réew mu xam ni amul sañ-sañ boo xam ne lu ko neex def ci réew mi amatul sañ-sañ ku ko neex mu dóor ku ko neex mu tëj ku ko neex mu jox ko ay milliards ci alal réew mi lu ko neex mu signé loolu amatul sañ-sañ bi loolu mooy andi équilibre ci réew mi bu dee nag gannaaw dàq fitna bi mu tudd bu dee yéen Sénégalais bëgg ngeen am lu leer nañ ci réew mi ni ñu ko yoree woon ci jamono jooju yëpp te lu ñu mën a taxaw ci ay commission d'enquête parlementaire suñu pétrole bi suñu gaz bi suñu zircon bi suñu géej gi ñu jaay suñu suuf si ñuy joxe su dee bëgg ngeen loolu lépp leer jox leen opposition bi majorité absolue ànd li muy yombal Macky Sall dootul ñeme yëkkati kàddu bu mu waxee lu jëm ci troisième mandat ci Sénégal kon élection bi ñu dëgmal moo ëpp solo sax élection 2024 ndax moo mën a musal Sénégal ba faw ngeen war a xam rek ni adduna yëpp mu ngi jël bëtam teg ko ci Sénégal adduna yëpp ñii parce que seeni intérêt yu rëy rëy la yoo xam ne Macky Sall signal na leen ay contrat yoo xam ne yu bon a bon ci Sénégal la waaye lu baax a baax ci ñoom la ña ca des parce que am nañu njàqare ci démocratie ak stabilité Sénégal parce que Sénégal dafa mos a nekk réew mu stable malgré problème yi ñu ci am kon yow citoyen Sénégal bi bul raté rendez-vous bi nañu farlu suivre campagne bi ba su 31 ba ñëpp génn taux de participation bi doon taux de participation exceptionnel ñu voté massivement pour l'opposition loolu mooy jàmm Sénégal loolu mooy andi stabilité définitivement ci réew mi lii lañu bëggoon waxtaane ak yéen mbokk yi ci réew mi waaye ci fii si Ziguinchor ak ci wax joo xam ne saa su taxawee rek dañuy bëgg a fexe ba créer benn dossier bu bees ci Ousmane Sonko may wax nag ni man kenn mënu maa booleeg Sénégal man ak Sénégal mooy jën ak géej gi man fu ma dem ci Sénégal sama kër la fu ma dem Sénégal sama région la ethnie boo jël Sénégal sama ethnie la loolu yàllaa ma ko may kenn mënu maa booleeg Sénégal waaye nag ni ñu bëgg a fexee ba téye làmmiñu nit ñi ba kenn du ñeme wax ci problème yi am rawatina fii ci sudu Sénégal bi loolu jeex na ci Sénégal saa su dara amee rek ñu war cee wax dinañ ci wax te dinañ ko wax ni ñu ko war a waxee ñuy woo Sénégalais yépp nag ñu gën a dëgër gën a jàppante bañ manipulation politicienne yi bañ ñi nga xam ne pouvoir jaral na leen lu nekk ñu dugg suñu diggante Sénégal amul waaso amul xiiro foo dem di nga fekk famille boo dem di nga fa fekk xeet yëpp ndax dañuy séyante suñu biir dañuy ànd suñu biir dañuy bokk di jëflante suñu biir loolu mooy Sénégal bu ñu nangu nguuru Macky Sall yàqal ñu ko ñu leen gërëm di leen sant salaamaaleykum. Chers compatriotes sénégalais, chers amis africains, je profite de cette occasion de la fête de la Tabaski pour vous saluer d'abord et vous souhaiter une très bonne fête de Tabaski. Certes, la Tabaski est une fête musulmane, mais elle transcende la communauté musulmane. Et au Sénégal, elle se fête de la même manière que Pâques, Noël et toutes les autres fêtes. La Tabaski et la Korité sont fêtées par tous les Sénégalais, quelle que soit leur obédience. Donc à tous les Sénégalais, musulmans comme chrétiens, à tous les Africains, je souhaite une très bonne fête de Tabaski. C'est une fête, et comme son nom l'indique, ça devait renvoyer à la joie, à la félicité, à la symbiose nationale. Mais malheureusement aujourd'hui, singulièrement ici en Casamance, il se trouve des familles qui ne peuvent pas fêter comme toutes les autres familles, pour la simple raison qu'elles sont encore dans un deuil non consommé. Il se trouve des familles dont les enfants, les fils ont été lâchement assassinés lors de manifestations pacifiques. Des jeunes qui manifestaient sans armes, sans même des pierres, et bien après la manifestation d'ailleurs, ont été lâchement assassinés.
par les forces de défense et de sécurité commandées par le président Macky Sall lui-même. Il se trouve que ça devient assez répétitif en Casamance. De mars 2021 à aujourd'hui, 7 jeunes ont été assassinés parce que simplement ils manifestaient ici en Casamance. D'autres ont été torturés, malmenés. Il y en a un d'ailleurs qui vient de sortir de l'hôpital, il a été gravement torturé. Cela est inadmissible, il faut y mettre un terme. Mais au-delà, ce qui se passe, c'est cette stigmatisation des Casamancés. Et quand je parle de Casamancés, ça va au-delà d'une ethnie. C'est seuls les ignares qui ne connaissent pas la Casamance qui pensent que la Casamance rime avec une ethnie. Vous avez toutes les ethnies condensées ici en Casamance. Vous avez des quartiers entiers qui portent, qui ont été fondés par des ethnies qui sont venues du nord du pays, du centre du pays pour venir s'installer. La Casamance est la région la plus cosmopolite, particulièrement la région de Ziguinchor et la ville de Ziguinchor. Et cette stigmatisation des Casamancés se manifeste par un ciblage lors des arrestations dans les manifestations. Je ne parle même pas de la Casamance, mais à Dakar et ailleurs, où des forces de défense et de sécurité se permettent de traiter les ressortissants de la Casamance arrêtés dans les manifestations systématiquement de rebelles et de les malmener. Personne ne nous a fait de dénoncer ces pratiques. À tous ces moralisateurs qui profitent de ma sortie pour rire sur les médias et décréter des propos d'une extrême gravité, je leur dis, vos leçons, vous pouvez vous les garder. Je n'ai pas besoin de vos leçons si vous n'avez pas le courage de dénoncer ces dérives extrêmement graves et qui ont pris de créer un malaise général ici en Casamance. Ayez au moins la pudeur de vous taire. Je n'ai pas de leçons à recevoir de vous. Nous dénoncerons comme je l'aurais dénoncé si ça s'était passé dans une autre zone du Sénégal. Parce que mon ambition, moi, c'est pas de diriger la Casamance. Mon ambition, c'est d'être président de la République du Sénégal. Et je dirais à ces gens-là, personne ne peut me mettre en mal avec le Sénégal, parce que du brassage qui a prévalu à ma naissance, il ressort que je suis un citoyen sénégalais. Je suis aussi bien à l'aise dans le nord, au centre, au sud, parce que j'ai des parents éparpillés un peu partout. Je ne peux pas tenir un discours régionaliste. Ces pratiques que les Casamancés sont en train de vivre, je les aurais dénoncées si elles concernaient des Foutanké ou des Baol ou des Saloum Saloum, je les aurais dénoncées avec la même vigueur, sinon beaucoup plus de vigueur. Et aujourd'hui, je tiens à informer l'opinion de ce qui se passe réellement. Les familles ne peuvent toujours pas entrer en possession de la dépouille de leurs enfants. À Bignona, le procureur refuse de restituer le corps. Le corps est gardé par la gendarmerie. Et il refuse de donner le genre de mort. À Ziguinchor, ils ont prétendu avoir fait une autopsie pour conclure à une mort par arme blanche, par un objet contondant. Les familles ont souhaité faire la contre-expertise, ce que la loi leur permet. Les avocats ont retenu un expert qui se trouve être l'un des meilleurs de sa spécialité. Chirurgien, médecin légiste et en même temps deuxième expert balistique au Sénégal. Parce que dans le cas d'espèce, le procureur peut librement choisir pour faire l'autopsie, la première autopsie, soit de saisir l'ordre des médecins ou de désigner lui-même. Mais quand il s'agit de contre-expertise, c'est la famille, par la voix de ses avocats, qui a le droit de choisir un expert. Et le procureur refuse cela. Il vient d'adresser un courrier au président de l'ordre des experts pour lui demander de désigner un autre expert, ce que nous n'accepterons pas. Ce procureur aujourd'hui a kidnappé les dépouilles mortelles. Les familles ne peuvent pas consommer le deuil. Lui, il est parti tranquillement passer sa tabaski à Dakar avec sa famille. C'est particulièrement injuste. Ces assassinats ciblés, ici, en Casamance, cette stigmatisation des Casamancés doit impérativement cesser et le seul responsable s'appelle Macky Sall. Voilà un homme qui n'a jamais digéré ses défaites en Casamance. Depuis sa défaite de 2019, il n'a pas mis les pieds ici. Pourtant, il fait le tour du Sénégal. Mais qu'à cela ne tienne, il est libre de le faire, mais qu'il arrête d'assassiner,
de jeunes Casamançais pour des manifestations pacifiques et non armées. Nous ne l'acceptons pas, nous le dénonçons, et je maintiens tout ce que j'ai dit. Macky Sall a un problème avec la Casamance. Que ça plaise ou pas, je le dis. Quand il arrêtera de stigmatiser les Casamançais et d'assassiner des manifestants, nous pourrons revoir ce jugement. Pour le moment, je le maintiens intégralement et entièrement. Et dire aussi que nous poursuivrons ces procédures. Les familles auront la patience qu'il faut cette année, cette fois-ci, jusqu'à ce que les contre-expertises soient faites et qu'il soit établi que ces jeunes ont été assassinés par des forces de défense et de sécurité qui n'avaient pas besoin de tirer sur des manifestations à main nue. Et que ce soit le point de départ pour que cela cesse, qu'on n'ait plus à utiliser ces méthodes nulle part dans le Sénégal et particulièrement ici, en Casamance. Je voudrais dire également que, surtout aux politiciens locaux, qui me traitent même de rebelles, je veux bien, ils n'ont qu'à consommer tranquillement le butin de leur position et de leur compromission vis-à-vis de Macky Sall et avoir cette fois-ci également la pudeur de se taire. Parce que quand vous êtes Casamançais, quand vous êtes Sénégalais tout court, quand des gens sont assassinés de manière froide et gratuite, vous n'avez même pas le courage de le dénoncer. Vous n'avez même pas le courage d'aller dire, d'aller présenter vos condoléances aux familles. Vous n'avez même pas le courage de dire à Macky Sall, même si c'est votre allié, votre président de parti, que c'en est trop et qu'il faut qu'il arrête. Vous devez avoir la pudeur de vous taire. Je vous dirais que moi, je suis venu à Ziguinchor pour faire un travail et je vais le faire, s'il plaît à Dieu, avec des résultats probants. Le niveau du débat politique n'est pas à ce niveau-là. Il a prié à telle mosquée ou à telle autre mosquée. Il refuse de prendre mon mouton ou mon cochon, etc. Ça, c'est pas un débat politique. Je n'ai pas du temps à faire avec ces débats mineurs. J'ai un mandat des Ziguinchorois. Je serai au service des Ziguinchorois entièrement, mais dans la droiture et dans la vertu. Ce que j'ai toujours appris, ce que je me suis toujours évertué à faire, ce qui a fait que j'ai fait 15 ans de service public aux impôts et domaines. Personne ne pourra vous dire que j'ai une fois flanché dans les procédures. J'ai une fois flanché pour avoir été corrompu. Ou alors que je me serais livré à de la concussion. C'est la même chose que j'appliquerai ici à Ziguinchor et demain c'est la même chose que j'appliquerai si je suis président de la République du Sénégal. Instrumentaliser les jeunes étudiants qui manipulent d'autres étudiants et qui ne leur disent pas la vérité, c'est des méthodes qui ne marchent pas avec moi. Ce qui s'est passé avec les étudiants, vous l'avez suivi, j'en ai tiré une conclusion. Nous n'étions pas tenus de faire parce que nous n'avons pas de compétences en matière d'enseignement supérieur. Nous voulons bien aider, mais si ça se transforme en manipulation politique, j'ai décidé simplement de résilier ce contrat à partir du 2 novembre et à la place de voir les étudiants vraiment nécessiteux qui sont dans certaines situations et de leur allouer des bourses d'études pour les aider à supporter les difficultés d'existence à Dakar particulièrement. Pour les autres, nous maintenons les logements qui ont été plus particulièrement à Bambey et à Saint-Louis. Je voudrais dire à ces acteurs politiques que la politique c'est autre chose, c'est les idées, c'est les programmes, mais la politique c'est surtout conquérir la confiance des populations par un discours et par un comportement. C'est pas en allant piller des caisses là-bas à partir des responsabilités qu'on occupe, venir distribuer de l'argent à gauche, à droite, qu'on va conquérir cette confiance des populations. S'ils ont du mal à suivre le rythme que nous leur imposons, cette autre façon de faire de la politique, je ne suis pas responsable, je suis désolé. Et les choses vont changer, ça va commencer ici, et s'il plaît à Dieu, ça va aller plus loin. Je voudrais également lancer un appel aux Sénégalais parce que c'est extrêmement important. Nous savons tous maintenant que Macky Sall est décidé à faire un troisième mandat. Et décidé à déposer une troisième candidature. Parce que troisième candidature ne rime pas avec troisième mandat. Le président Abdoulaye Wade avait décroché sa troisième candidature, il n'a pas obtenu un troisième mandat. Nous savons tous que Macky Sall est décidé à faire une troisième candidature. Et nous savons tous que ce sera le début d'une instabilité chronique dans ce pays. Parce que ce que les Sénégalais n'avaient pas accepté pour Abdoulaye Wade,
Et lui, il était là, à la place de l'Obélisque, à se battre contre la troisième candidature d'Abdoulaye Wade. Ces Sénégalais ne l'accepteront pas pour Macky Sall. Mais il ne fait plus l'ombre d'un doute. Vous avez vu qu'il vient de commettre un cabinet américain à qui il paye des milliards des impôts des Sénégalais. C'est très grave. Pour aller faire son lobby auprès des institutions internationales, auprès des chancelleries étrangères, auprès des présidents étrangers, auprès des milliers d'affaires internationaux, c'est-à-dire ceux qui l'intéressent lui, parce qu'il n'a jamais été le président des Sénégalais, il est le président des lobbies étrangers, pour les convaincre de valider sa troisième candidature. Parce que dans son entendement, si ça passe au niveau international, les Sénégalais, ce n'est pas son problème. Il va faire marcher des chars sur des cadavres, mais il aura sa troisième candidature. Je dis que nous allons vers des lendemains extrêmement sombres. Et ces lendemains sont assombris par la boulimie du pouvoir de Macky Sall. Nous avons la possibilité de préserver le Sénégal, d'épargner le Sénégal de ses soubresauts. Chers compatriotes, nous avons une chance unique d'écarter définitivement toute possibilité d'évocation d'un troisième mandat. Ça passe par quoi? Ça passe par un vote massif le 31 juillet. Un vote massif en faveur de la coalition Yewwi Askan Wi et de l'intercoalition Yewwi Askan Wi Wallu. Parce que si Macky Sall perd l'Assemblée nationale, le débat du troisième mandat est derrière nous. Je veux que les Sénégalais en soient conscients et convaincus. S'il perd l'Assemblée nationale, on ne parlera plus du troisième mandat. Si on lui donne encore une majorité, il va en sortir regardé, il va immédiatement engager le débat du troisième mandat qui risque de brûler ce pays. Est-ce que nous souhaitons cela? Absolument non. Et à ceux qui vous disent que si l'opposition est majoritaire, le pays sera bloqué. Dans combien de pays l'opposition est majoritaire? Aujourd'hui en France, le président Macron n'est plus majoritaire, il a une majorité relative mais pas absolue. Aux États-Unis, à toute élection de mi-mandat, à 90%, c'est l'opposition qui arrive majoritaire au Sénat et au Parlement. Et ça n'a jamais bloqué le pays. Si vous voulez aujourd'hui, au-delà de l'aspect stabilité du pays, si vous voulez également que nous commencions tous à travailler, à se réapproprier notre pays, à avoir toute la lumière qu'il faut sur la manière dont ce pays a été géré, particulièrement dans la gestion de nos ressources naturelles. Par rapport à la corruption, vous entendez des proches du président qui gardent des milliards dans le chambre, alors que le Sénégalais, le petit gourgour, ne peut pas se payer un mouton. Par rapport à la gestion de tous les secteurs socio-économiques de ce pays, il faut confier l'Assemblée nationale à la majorité. Ce sera confier l'Assemblée nationale à l'opposition. Donner la majorité à l'opposition. Ce sera une opposition responsable qui ne bloquera pas le pays, mais qui encadrera les pouvoirs du président Macky Sall. Parce que comme dit l'adage, pour que la démocratie marche, il faut que le pouvoir puisse limiter le pouvoir. Or, vous avez vu que la justice, et une bonne partie de la justice, est phagocytée par le pouvoir exécutif. Vous avez vu que l'Assemblée nationale n'a été l'ombre que d'elle-même pendant ces 5 dernières années. Si vous voulez avoir un contre-pouvoir, il faut aujourd'hui faire confiance et voter massivement à l'opposition, qui, pour les 15 ou 16 mois qui resteront pour le second mandat et dernier mandat de Macky Sall, cette opposition-là se chargera d'encadrer de manière très responsable l'exécution du pouvoir et des décisions exécutives. C'est cela que je voulais délivrer comme message. Nous vous remercions encore une fois. Nous vous souhaitons une bonne fête et nous vous demandons, quelle que soit votre écoute, quelle que soit votre région, quelle que soit votre appartenance, nous vous demandons de dire non à cette volonté clairement exprimée par Macky Sall de compromettre l'un des rares acquis extrêmement solides du Sénégal, c'est-à-dire notre cohésion sociale. Disons non qu'on soit du nord, du centre ou du sud, qu'on vive au Sénégal ou à l'étranger, levons-nous comme un seul homme et disons stop à cette instrumentalisation des régions ou des ethnies pour faire de la politique. Je vous remercie et vous souhaite une bonne fête.
Merci.